asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow suñu baay bu ndaw bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen samay doom. xissab tey bii nag xissa yi ko fi jiitu duñu ko sax gën a rafet insha allahu azza wa jal. maa ngi yaakaar nag ngeen jëriñu bu baax ci xissa yi ma leen di jox ndax ay xissa la yoo xam ne yépp dëgg la teyit yu wér la. waa guddik tey gi lan moo war a doon waxtaan bi. xissab guddi gii nag day wax ci benn soxna bu mënoon a muñ lool bëggoon yàlla subhaanahu wa ta'ala jàppoon ci diineem ànd ak ay jafe-jafe yu metti yum daan dund ca fa mu nekkoon. jigéen googu mooy gan jigéen ak lan moo xewoon si moom. waaw moom day mooy jigéen ja nga xam ne daf daan peñe doomi firawna ya. jigéen nga daan peñe doomi firawna ya. yow suñu baay gaawal nga nettali ñu mbiru soxna si. kon nag déglu leen ma bu baax. dafa amoon ca jamono ju yàgg la jiitu woon benn jigéen bu baax lool gëmoon yonentab yàlla bii di Muusa alayhi salaatu wassalaam. moom nag mu daan liggéey di peñe doomi firawna ya. ñu ngi sant yàlla buur bi amul benn buur budul moom dong te amul nend. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu dekkal ginnaaw bi mu ñu rayee ci lii nga xam ne mooy déegu ndaw gi di nelaw te ci moom dong la ñuy delluwaat. yow sama yaay Firawna kat mu ngi wax ne moom mooy yàlla ju màgg ji moom lépp lu nekk ci kaw suuf te nit ñi kat ñu ngi koy dëggalal loolu. yàlla kat kenn la amul ndend ndax moom moo ñu bind moom dong moom képp moo ñu moom li moo tax ñu koy jaamu moom dong te duñ ko bokkaaleek lenn. yaay yaa wax lii yaa ngi liggéey ci palais Firawna bi yaa sa ñaari doom di. yàlla mooy dëgg lu dul moom neen la lu dul moom ay caaxaan la. yaay ndax ragaloo mu dégg ko di la teg ay fitna. xam leen ne dara mënuñoo lor xam leen ne dara mënul dal suñu kaw lu dul li nga xam ne moom la yàlla dogal ci ñun wàkkilu leen ci yàlla da ngeen wéer seen bopp ci yàlla yéen samay doom. maa ngi dem liggéeyi maa ngi ñëwaat léegi bu soobee yàlla. maa ngi ñaan yàlla mu wane la waat ñu ci jàmm. subhanallah Firawna mii li ko yàlla jox ci ay xewal te moom du sant ñaata ci ay kéemtaan ñoo ko dikkal te moom du xalaat nan lay taxawee di wax ne moom yàlla la te muy lekk di naan di nelaw te bés dina ñëw mu faatu ñàkk ba kenam. lépp lii ci ay xéewal lay deñ lépp lu fi nekk dafay jeex yàlla dong moo fi des amul benn buur bu dul moom. ci turu yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. ban yàlla ngay wax ban yàlla xanaa sama baay la. déedéet yàlla moo bind ñépp mooy yàllay lépp yàlla mooy boroom asamaan yàlla mooy boroom suuf mooy boroom lépp man mii yàlla mooy sama boroom sa baay yàlla mooy boroomam nit ñépp yàlla mooy seen boroom. dafa am beneen buur booy jaamu bu bokkul ak sama baay. kon yow nooy jaamoo beneen boroom budul yàlla. ndax ragaloo ma wax ko. man yàlla dong laa ragal yàlla képp laa ragal ndax moom mbindeef yépp. lan nga wax ndax da ngay jaamu beneen yàlla bu bokkul ak man. moo yow da ngaa mës a nekk yàlla benn bési kenn dafa yeyoo jaamu ku dul yàlla. da ngay dëggal li ñu wax. moo yow nan ngay diiree mbagg yàlla foog sa bopp boroom nit ñi te bindoo leen def sa bopp yàlla te yow jàmbu doyadi nga. yàlla jooju ngay wax di nga ko weddi ci kanamu nit ñi. waroo gëm keneen ku dul man. du ma jël yàlla mukk di ko gënaatle ak yow. maa ngi lay waata ci ki ma sàkk ne du ma ko def mukk. comme nangoo dellu ginnaaw benn yoon ci loolu nga wax dinaa la wan sama mugal ni mu gën a taree mugalum yàlla jooju ngay wax. jëlal sama deret soo bëggee. dinaa tàngal diw ba mu tàng jër indi doom yi nga am yépp lakk leen kenn ba ñu jeex takk ba keroog ngay dellu ginnaaw ci li nga wax. andil leen ma doomam yi. yéen sama doom yi. yaay. ndax di nga dellu ginnaaw ci li nga waxoon. amul benn buur bu dul yàlla
amul benn buur bu dul yàlla. dugal leen doom ju mag ji. ndax da nga dellu gannaaw ci sa diine. amul benn buur bu dul yàlla. amul benn buur bu dul yàlla. dugal leen beneen doom bi. defal lu la neex man yàlla doy na ma te ci moom laay wéeru. dugal leen doom ji toll ci nàmp. mën naa leen ñaan dara. ana lan nga bëgg. ngeen boole sama yax ak sama yaxi doom ci benn bàmmeel ndax dama leen a bëgg a fekk ji àjjana ñoom samay doom ci kàttanu yàlla. waaw daañu la ko nangul dinañu boole sa yax ak sa yaxi doom ci benn bàmmeel. subhanallah soxna si muñ kat dëgg la. waaw fan la mujj ak doomam yooyu. noonu lañu dajale ay yaxam ak ay yaxi doomam boole leen ci benn bàmmeel. ca guddik rañaan ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ni borom ba yéegee na ko ca kaw dafa yégoon ak xet gu neex lool mu laaj jibril ni ko waaw jibril xet gu neex gi ma yëg gan xet la. jibril ne ko xet bii dey mooy xeetuk jigéen ja daan peñe doomi firawna ya ak ay doomam. subhanallah lan moo gën a kawe gëm yàlla te muy dëgg. kon nag ba beneen xissa buy ñëwaat insha allahu azza wa jal.